tey jii day gëneenug ba sug dëgg ngir Barthélémy Dias tribune yéen a kaay xamal ma ne procureur day dafa sàkk woon ci Barthélémy Dias ak ñu tëj ko juróomi at ci coowal Ndiaga Diouf la ci appel ba la ñu toll tey jii la ñuy xam nag ndax Barthélémy Dias daañu ko tëj ci loolu procureur bëgg am day daal di génn dem këram critique yéen a kaay daal di xam le nii Barthélémy Dias kay akit u double la nekk ni ki tey nag lañ koy xamal dëgg-dëgg appel ba mu sàkk woon ci coowal Ndiaga Diouf la lan mooy doon verdict ba critique yéen a kaay ne yéen a yéy nit ba sub dëgg de ndax tey jii nag Barthélémy Dias buñ ko tëjee lépp loo xam ne nag amoon na ko yaakaar ci wàllu politique mën naa nax saay waaye tey jii Barthélémy Dias day bu setee ci coow lii ñu xamal ko ne lan la tuumaloon ne yaa faat Ndiaga Diouf dara amu ca Barthélémy Dias nag mën naa suppiku ak njuuma politique boo xam ne nii dootul may Macky Sall ak langu politique gi dara ndax nag li wolof naan làmmiñ mënta lekk morom ma te ñorul loolee la Barthélémy Dias fas yéene defanteeg langu politique gi rawatina waaye politique gi le vrai journal xamal ma ne tey kay ëllëgu Barthélémy Dias yépp ma nga daal di wékku nag ci verdict bi Barthélémy Dias daañu ko libéré wala it daanu ko jong-jongal takk lu ci mënti am tey jii lay daal di leer boobu le verdict tribune yéene kaay ne ma lii moom leer na mu di coow la nga xam ni amoon na ci liste Yewwi Askan Wi bu Ndakaaru yéene kaay yëpp des média bi ne ma ay manquement yoo xam ne daal dinañ koy gis ci boobu le liste Déthié Fall moom Ousmane Sonko daf ko daal di setal wecc Ousmane Sonko nag rax ci dolli ne Macky Sall jëndul kenn faw ñuy wax dëgg ji Khalifa Sall moo yéex a jël ab dogal liste ba daal di am ay coow direct news ne moom kay coow li moom moo di Ousmane Sonko ci boppam dafa setal Déthié Fall Cheikh Tidiane Youm nag daal di cay yokku setal Déthié ndax nee na nag ba ñuy déposer liste ba moom Cheikh Tidiane Youm ma nga fa woon te gisul benn manquement boo xam ne Déthié Fall def na ko fa yéene kaay bi ne ma jox nañu instruction ngir ñu dindi Pala Samb def fa ab soxna Déthié Fall sant Saliou Sarr ngir mu def ko Saliou Sarr nag moo deful soppite gi ngir respecté parité gi Ousmane Sonko ne lu ci mënti am Déthié Fall moom wóolu gi ma ko wóolu ëpp na réew mi ko dajee mel ni ku naan man lu ni meli day la Ousmane Sonko wax Khalifa Ababacar Sall moom Ousmane Sonko setal na wecc Khalifa Ababacar Sall jàpp ne nag bañ ko waxee soppil sax dafa ne damay woo Barthélémy ba pare xool nag nam ko bëggee Barthélémy ci boppam ni Khalifa Ababacar Sall liste bi jarul soppi ndax man nag samay nit yi ma bëgg ca campagne bi ngir am ndam ci Ndakaaru bugguma ñu soppi leen ca la Ousmane Sonko waxee ak Barthélémy ca la delloo ginnaaw werante gi ci dellu ginnaaw am déet looloo yeexal mbir mi ba liste Ndakaaru bi ñu dugal ko te àndut ak parité l'observateur ne boobu day guerre des clans moo daal di am diggante nag Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ku ne nag ma ngay jor sa moroom xeer direct news ne ma Ousmane Sonko it ma ngay jor xeer de gaay nga xam ne ay leader la ñu woon ci Yewwi Askan Wi te saa si tembe di ŋàññi coalition bi Ousmane Sonko ne leen sénégalais yi ñoo am ci ñun yaakaar de toog nag di xiiroo ki ŋaayoo ndax i place jaru ko ndax nag ku jiital sa bopp yaa ngi fàtte fi nu sénégalais yi teg Sud Quotidien daal di may xamal ne li leer ba leer moom mooy Yewwi moom listam bokkul ci Ndakaaru direction générale des élections daal dinay dàq liste départementale Yewwi Askan Wi bu Ndakaaru xamal nañ ne leen doo leen bokk ci élection législative yi ndax nag respecté wu leen parité bi kon Barthélémy Dias ak ñamu àndal ci Ndakaaru mënuñoo bokk ci élection yi ci Ndakaaru am nañu nag 24 heures ngir daal di yóbbu nag dogal bii ca conseil constitutionnel ngir daal di fay sàkku am recours Sonko ci source aané bu dee conseil constitutionnel ngeen di xaar day du ngeen mës a am dëgg ndax nag institution la boo xam ne nii ay magistrat ya ko jiite dañoo faral président Macky Sall coow li Ousmane Sonko ne Macky Sall nag rapport de force la xam kon nag la des ngir liste bu Ndakaaru bii ñu mën ko boole ci élection yi mooy génn jàmmaarlu ak président Macky Sall Ndakaaru ci boppam moo warta nangu listam bii ñu daal di koy rëkkale te leen nag xamal na ko waa Sénat même su nekkee ni njiit la ne ñu dafa baax Ousmane Sonko ne liste bu Ndakaaru bii recevable na te dina bokk ci élection yi Mimi Touré daal di ne Ousmane Sonko ci Vox Populi ngeen jàpp ne nii nag la ñu yoree am réew moo xam ne da nga ko bëgg a yor te fuñ la fekk nag amoo programme d'action amoo dara li nga am ci programme ŋàññ la ak xaste Mimi Touré ne gars yi ñu ngi leen di woo ci mbedd mi de waxtu woowu seeni doom ñi ngi ci kër gi kon nag bu leen nangu doon bayub sarax wi su aanee la leer ba leer moom moo di juróom-ñetti coalition yi nga xam ne daal dina ñuy jàll état bu parrainage bi kenn ci ñoom nag candidature am validé guñ ko ndax nag ku ci nekk ak li tax sab candidature gars yi nangoo guñ ko ñenn ñi seeni pièce dafa périmé wala légalisé wuñ ko ñenn ñi nag dañoo investir ay nit yoo xam ne amaguñu ñaar fukki at ak juróom ak i erreur yoo xam ne Benno Bokk Yaakaar def na ko wallu ak Yewwi ak yeneen liste yoo xam ne kon ñi ngi ci biir juróom-ñetti liste yëpp benn validé gu ci te nag am nañu ñetti fan ñoom ñëpp ngir daal di dem te direction générale des élections régulariser nag ngir mën a bokk ci élection législative yi en tout cas Ousmane Sonko ci le quotidien ma ngay xamle ni liste Ndakaaru bu moom dina valide ci nii mbaa ci naa te Benno Bokk Yaakaar du bokk ci élection législative yi l'évidence yéene kaay na ma Bougane Gueye Dany day du bokk ci élection yi ndax nag liste gëm sa bopp ba dañu koo daal di invalider tribune yéene kaay ne ma déet invalider nañ ko waaye xale yi gëm sa bopp yi day nee noon duñ ko bàyyi mu sedd ndax nag génn nañ ca mbedd ma di woote it gaa yi génn ci mbedd ma ngir daal di naqarlu forfaiture bi nga xam ne direction générale des élections fas nañ ko yooyu teg ci coalition gëm sa bopp te Macky Sall yéene kaay bi ne nekk seenu njiit l'évidence yéene kaay jottali ma
ay kaddu Bougane Gueye Dany mu xam le ni direction générale des élections Macky Sall moo ko yónni te moom lay liggéeyal te direction générale des élections boobee li ko Macky Sall sant ci liste gëm sa bopp boobee loolu lay def te direction générale des élections la ko Macky Sall sant ci liste gëm sa bopp bi mooy mu rëkkale na ko Bougane ne daa neexut a dégg de waaye wax ji ci boppam lii la ñoom nag xam le na ni seenub coalition liggéey nañ liggéey goo xam ne wane na nag ak càcc dafa am ci lii coow li kay mooy dafa am ni ñu tànn ngir ñu bokk ci élection yi ak ñoo xam ne bëgguñu ndax na coalition gëm sa bopp bii ci Ndakaaru 200 junni baat loolu la am ci élection locale yi ci Ndakaaru kese ami coalition yoo xam ne 1 junni baat kese la ñu am te jàll nañ état bu parrainage bi loolee nan lañ ko mën a tuddee Bougane ne la ñu war a wax te ñaxtu ko mooy fichier yu bëri yi nga xam ni moom moo fi am te loolee mooy daal di andi erreur le mandat yéene kaay ne parrainage yi mbaadu day yàq ay élection ci réewum Sénégal parrainage yi dëgg-dëgg seggukaay la de waaye nag nekk na coow loo xam ni kenn xamul kañ lay jeex yéene kaay bi ne ma coowal Pape Djibril Fall ak Amsatou Sow Sidibé xaajagul a jeex ndax mbir maa nga ca yoon bés daal di may xamal ne coupure yi day daal dinay dellusiwaat Senelec ne lañ koy jox muy defar courant moo baaxul Biram Sow bokk ci ñay jox Senelec ne lañ ñuy joxe baax na fu dëgg féetee en tout cas Senelec jiin na leen ko weddi nan coupure am na Le Soleil yéene kaay ne boobu koomu réewum Sénégal day ma ngay màgg lu coow li bari koom la moom ma ngay màgg Libération yéene kaay xamal ma ne coow la day ma nga woon ci ki nga xam ne da doon ŋàññi Seydina Limaamu lu ne mu yekk ko yéene kaay bi ne ma xalif général des Layènes moo ko joru plainte ñu xamle nag woolu nañ ko ndax nag dafa xamle ni lii ci ab groupe WhatsApp la ko waxee woon ñu daal di koy yóbbu ci chaîne bu YouTube oustaz Mame Ndiaye mi nga xam ne moo jël kaddu yu ñaaw yu ñagas yoo yee teg ko ci ndoddu sang bi ci groupe WhatsApp Daaru Sunna la ko daal di defee ca ndorteelu atub 2021 waxtu bi nga xam ne Layène yaa ngi amal seenuk appel waxtu woow la yëkkati kaddu yu ñaaw yooyee moom nag dafa daal di tuumaal Amadou Camara ñu gën ko xam ci Abou Jamil ak Cheikh Tidiane Gueye ñu gën ko xam ci Abdou Ibrahim ñooñu nga xam ne ñoo moom Cheikh Daaru Sunna TV ak yoonu aljana ñoom nag ñoo montage mbir mi def ci ay photo daal di koy yóbbu te sàkk woon ci ñoom ñu daal di koy dindi oustaz Fadel Ndiaye daw na Modou Fall ñu gën ko xam ci Mohamed Baba Fall daw na mooy administrateur bu chaîne YouTube alxuraan ak sunna rek TV ñoom nag gaa yaa ngi leen di wër ngi teg leen loxo oustaz Mame Ndiaye yóbbu nañ ko contrôle judiciaire doyen des juges ni ki démb daal di sàkku ab retour de parquet ngir Amadou Camara ak Cheikh Tidiane Gueye Tribune Sport ne ma boobu day Gana Gueye soxla nag ndimbal ndax nag diggam ak PSG coow laa ngay yokku Le Soleil yéene kaay xamal ma ne réew mi ñëpp ñoo jàppale Gana Gueye taxawu ko nag ci coow li nga xam ne tubaab yi dafa mel ni dañ koo bëgg noonu Tribune ne ma daaneelal ak man ma xamal la ni dëgg-dëgg deux roues yi ñu ngi def njombe ci réew mi ña ngay agressé ña ngay xëcc alaluk askan wi ña ngay dàqi askan wi te ku ci dawul nag daanaka sa bakkan nag ci xottu gerte yendu leen ak jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye jaajëfal leen bu baax ci